القرآن ولسان العربي منافع الدنيا والآخرة فيهما وصل وبارك على سيدنا مولانا وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه القصيدة أحب إليك من قبل موزون قبلها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. tarjumaa jooji sëriñ bi ko bàkkeeloo woon ci bis boo xam ne da doon woote màggal Tuubaa ci njaarim mu bind ko tënk ko al adnab. fekk li ko waral mooy bi sëriñ bi wootee bay dajale taalibe yi ngir wax leen soññee ci bis bii daa am kenn ci bokki taalibe yi da doon doxandu ci àllum njaarim bu gis lëg bu rafet mu jël jox ko sëriñ bi àddiya. fekk sëriñ bi di waxtaan sëriñ bi wax ak taalibe yi ba noppi naan xanaa liggéey de jaaxle na lool ñëpp ne teg mooy ndax daa sori bokk moo tax mooy nii rek laa meloon ci biir Tuubaa bi mu taali ci ak xasida ci laa mooy gi ma ubbee noonu. kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd biir ñuy jot li kàddu yi cant ak ngërëm jëme ko ci al umma islamiya bépp waaye jëme ko ci mboolem taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ndigal li ñoo ko tax a jóg waaye jëm ci képp koo xam ne na ko Serigne boo xam ne mbégam sa mbégam mooy bokk jullit yëpp ak bokki réew mi yëpp. kon Serigne bi ne rek bi ngi nuyu ñëpp di ndokkee ñëpp ci gan bu mag bu tëdd gi nga xam ne mooy bëgg agsi di weeru safar te weeru safar bu ñu ko tuddee ñëpp xam ne de xel yëpp dem ci fukki fan ak juróom-ñett mooy bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boromam ba làq ngërëm mooy liggéey bu màgg boo xam ne lépp lu ñu am rek ci lañ ko am. kon nag na ko sëriñ bi digle woon moo tax képp ku fi nekkee sëriñ Tuubaa bu agsee nga di ko fàttali bokk taalibe yi di ko fàttali bokk jullit yi. bis bii nag Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ñëpp dañu ko déggaat ca làmmiñam sax feek bisu tey bi dellusiwaat waaye nag ñëpp maase ci xam ne mooy bis bi nga xam ne Serigne Touba ko santaane doon boppam santaane gi jëmu ci sant ko te ëllëgee waaye ci boppam la ko tàmbalee ndax dégg ngeen ci taarix Serigne Moulay Bousso béy wi nga xam ne magam Serigne Mouhamadou Bousso di xale bu Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko joxoon sëriñ bi àddee jaarale woon ko ci moom sëriñ bi dénk ko ba soppilu ko am xar ba ma ko soppilu am xar ci bisu màggal Tuubaa sëriñ bi da ko wax ne ko boo demee nga rayal ko sa bopp te boo koy yéenee defar nga yéene ci sant li ma yàlla ci bis bi foofu la màggal bi tàmbalee. ginnaaw bi nag xam ngeen ne sëriñ bi ci la ko diggal taalibe yi waxoon ko sëriñ Balla Fari Jeng nekkoon na wax taalibe yëpp ne képp koo xam ne mbégam sa mbégam bis bu baax seetee na ko ñëpp sant la yàlla te fonk ko ndax lépp lu mu am ci la ko moo taxoon dégg ngeen mag ñi ni ñu ko fonk woon ba àgg ci lenn ci ñoom bu tabaski ma faan agsi ñu jël seen xari tabaski denc ko bu màggal bi daana ko tuddee ak tabaski waat ginnaaw bi nag sëriñ bi wax ne loolu bu yàggee day far sunna Sayyidina Ibrahima donc daa ñëw ngir dundal sunna waaye du ñëw ngir rey sunna mooy du leen ko tuddee ak màggal moo tax baatu màggal ci sëriñ bi lañ ko njëkk a dégg. kon màggal gi la ci jiitu leneen lu ñu ci def ci lu baax rek la ci jiitu mooy li sëriñ bi digleel boppam mooy bernde yi ndax màggal lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum suñ borom lépp lu muy def rek moo xam lam ci jublu ak tuyaaba yi na muy toll ndax woor ci bisu kori xam ngeen dafa xaraam te boo demee ci ramadaan suñ borom dafa waral kon loolu lay illay la tax ñu du ko def tabaski nit defu ci lu gën a baax reyum xar màggal gi it kon nañ xam ne la ci Sëriñ Tuubaa santaane loolu boppam te digle woon ko ci mooy li ci war a jiitu mooy bernde yi mooy lu ci ñëwaat rek dañ ko ci dolliwaat ngir dàkkee ko lu baax ak jëf ju baax
waaye lii mooy li ci sëñ bi santaan te daa ko def te daa ko def nit ñi nag jamono doy dox léeg-léeg li ñuy wax dara wala mu mel ne ñu ragal critique ba tax ñuy bëgg a layale sëriñ bi loo xam ne day mel ne jëru ko ndax lislaam moom mooy doxe noonu suñ boobu lépp lu mu santaane lam jublu ci ndigal la moo ko xam waaye sëriñ Tuubaa itam lépp lu mu ñu digal lu ne la tax mu dil ñu ko moo ko xam ndax mooy li gën ci ñun daana am ba ko mag ñi laajee dañ ko ne dane néew ma moo gën Tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen loolu wax sëñ bi dégg ngeen ko ci suñu sari bu nekkee ko kon màggal bi nañ xam ne bis la boo xam ne sëriñ bi doo ko fonkoon wax ne sababu haybati an allah araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw kon loolu rekk a taxaw mu dem liggéey la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéey bu tëdd boo xam ne sëriñ bi wax na ne bokk na ci li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di puuk réew bu ëllëgee kon bis bu màgg la boo xam ne amul lu ko ñiy wax fii de bu ñu mënoon wàññi seen wax ji ndax mi ngi jaxase suñu kàddu yi ñuy wax ci saal bi bu fekkee dañuy liggéey nañ dem ci saal bi loolu kon sëriñ bi nañ xam ne bis bi fonkoon na ko itteelal na ko dara taxutoon itam mu def ko loolu xeetali bindeef yi ak daraja ji nga xam ne waroon na ko mooy lii mu am tey abdullahi wa xadimu rasul ba muy dem nag da caa wéetoon lool na àndutoon ak kenn yóbbalewul kenn astaxlisuhu li nafsi la waxoon dem liggéey li ba dellusiwaat ànd ak ndam loo xam ne mu toll rek gàcce ñu ko doon yóbbu toll na ni waaye ba mu ñibbisee nag lan njëkk wax mooy afawtu anil aadaai turan li wa chiman nafaahum li xayri samadan lastu alfahum jéggal naa sama noonu yëpp moo tax la suñu kilifa bu baax ga daa wax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku jéggale ay noonu kenn du ko xeexalaat ak i noonu Sëriñ Tuubaa jéggale ay noonu yëpp loolu la jëkk wax ba mu nekkee ci tukki bi di war a ñibbi si itam la bind ñaari bayt ij'al rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il xalqi niirana kon dellu gi mu dellu siwaat mooy tax ak bindee fi waxaatit ne lii aw sili desi uridu wanfa'i biyal wala yaa muxni an fay bari na fu mu ko bind kon bi mu ñibbisee nag yéene lépp la mu fa jële moo tax mu yëkkati woote bi nga képp koo xam ne bëggam sa bëggam baax na ko ci sant la yàlla ñaanu Sëriñ Tuubaa nag lépp lu mu digle rek suñu borom a koy def ci xol yi ñu nangu ko ndax ñëpp maase nañ ci xam ne màggal Tuubaa nekkatul yëfi yoonu murit waaye ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñëpp maase nañ ci nangu ko xam ne seen ndama xam ne seen bisa xam ne seen xetlukaay la ñëpp ñëw ànd ak sëriñ bi loolu kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi mu bokkal réew mi di sant ñi mu bokkal lislaam bi rawatina kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi kenn ko ci ne màggal bi bu agsee danga koy jàpp def ko ni sa bis kon nee na ñoom itam seenu cant ak seenu koy amu ko mi ngi leen di bàyyee yàlla suñu borom bi nga xam ne moo digle ni istajibu lillahi wa rasul isaa da'aakum limaa yuhyiikum ginnaaw bu loolu jàllee nag ñu fàttali rek tuuti xam le ne màggal bi noonu la ko Sëriñ Tuubaa daal dundale ci njariñ bu ma sànn agsi ñëpp a ñëw xam ngeen ne Cheikh Issa Dieng bokkoon ne ñi ci gën a ràññ ko ak mboolem ñi njëkk a topp sëriñ bi ndax boo lemee da ngay jum waaye bu ma sànn agsi bernde yëpp dañ koy togg dajale ko ci buntu jàkk ji nga xam ne ci la sëriñ bi daa julli mooy jàkka ji Sëriñ Cheikh Mbacké defaral bu sëriñ bi sëlmee tisbaar xool teraange yëpp wax ne nañ ko tasaare ci dëkk bi yëpp kon loolu noonu la ko sëriñ bi daa defee am na bis way juru sëñ Moustapha Massamba ak sëriñ Mamour sëñ Massamba mii fi nekk Cheikh Massamba tey soxna Aminta Ama daana ko nett wax na ne bi sëriñ bi wax na ne ci njariñ sama bis ba ci Touba dox na diir bu gàtt danañ ko màggal ba nit ñi danañ bari boo xam ne képp kurul yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp ak man mi tax ñuy wisu doo mën a xam la fa nekk ci nit du toll kon sëriñ bi xamoon na ne màggal dina agsi boo demee ci mbindam itam da nga xam ne leeral na ci ne Tuubaa la war a amee nawaytu shukruhu
la daa daari salaam waa indee Tuubaa bi gis min waxlaam nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan innahuma waa inde daaratil minan kon lëkkaloo gi màggal gi xëttalu tàmbalee Daaru Salaam ba si Daarul Minan ak si Daaru Xudoos lépp Serigne Touba bindoon na ko kon nag noonu la ko Serigne bi wóyale waxoon ne màggal gi ak kenn ku ci ne na nga koy dundal di ko sant li yàlla ci bis bi mu ñibbisee Touba itam ci ko njëkk wuutu ci ay doom di ak Cheikh Mouhamadou Moustapha wóyale ko noonu na ko Serigne bi bàyyi woon mooy bu agsee ñëpp di ko màggal ci seen kër ba Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw woote ko ci dëkk bi ba nit ñu koy defe tey ginnaaw bi itam dégg ngeen la Cheikh Mouhamadou Fadil wax ba mu koy woote daa waxoon ne ñenn ñu ne ak seen bis waa penk bi am nañ seen bis kon ba soñoon itam waa soow bi yëpp am seen bis fii nag lii nag mooy seen bis mooy bis Serigne Touba noonu la ko doomi Serigne Touba yëpp wéy ginnaaw moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké woote woon na ko wax ne nañ xam ne mooy suñu bis fête indépendance ndax bu ñu moomee suñu bopp jot suñu bopp ci bis yi moo tax ndax bu sëriñ bi tukkiwutoon ci géej gi duñ jot suñu bopp kon loolu lépp itam muy lu war mat a fàttaliku ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadir menn at la fi jot a fukki weer bi benn noonu la ko wéy daana nettali nag ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay di nee na ma jaamu yàlla baax na fu ne waaye sakkanee na Tuubaa mu ne ba ma déggee loolu ci lam ñam ci laa tàmbali koor kore Tabaski màggal lépp ma di ko def Tuubaa Serigne Saliou Mbacké itam ak mu jot bu commencé di woote ñëpp dégg ngeen kàddu bi ci daa wax loolu doy na sëkk ab sol mooy la ci Serigne bi waxee ne ñaar buñ deddee kii di ko màggal kii di ko ñàkk a màggal bu yàggee waxtu wu ne ka koy màggal dana seen lu muy tiimi ko du màggal kon màggal gi foofu la tollu sëñ bi Cheikh Abdou Khadre daa nett ne sëñ Modou Moussa moo ko wax ne ko màggalu Sëñ Tuubaa gi rek bu ñu demee ba àgg àjjana amuti bis waaye suñ borom ci kattanam moom ma bindoon adduna bind bis yi bind weer yi bind guddi ak bëccëg yi kenn ku ci ne bu bis ba màggal gi daa ak si Tuubaa kenn ku ne da nga yëg xéwal gu dollu ko ci yow goo xam da nga xam màggal Tuubaa moo ko kon màggal gi nañ xam ne mooy suñ lépp mooy suñ bis bi nga xam ne ndigalu sëriñ bi ginnaaw Serigne Saliou itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk a wutu Serigne bi ci ay sëtam wóyule ko ne ko Serigne Saliou Mbacké daa defee ba kuréel gii nga xam ne tey mooy saytu màggal bi yàlla def ci biir ixtilaafam lañ ko tàmbali woon ba léegi ñu du ko doxal ba yàlla def mu wuyu ji borom moom itam ak Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké ñëw moom itam wóyule ko na ko kilifa mu jëkkee daa defee te mooy liggéey bi nii muy doxatee ba agsi fii tey kon ñooñu ñëpp yàlla suñu borom doole seen leen taas yu seen barke te yàggal fi nag ci nga xam ne mooy fu tey li ak Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam ci kilifaam yoo ko jëkk yëpp kenn ku ci ne lam daa wax rek sama kilifa dama koy bàyyee boppam bàyyee ko sama bopp noonu la daa doxee ñoom ba yàlla def yan bi agsi ci loxoom muy loo xam ne ñoom ñëpp ko yéene woon waaye moom li mu waxaloon fii boppam ci jotaay bii rek mooy mësuma ko séntu mësuma ko xalaat ndax ku ne xam na ne toog na ca màggalu Porokhane di ba àgg ci wax di wax ci diggante ak Cheikh Sidi Moukhtar ba àgg ci xaw a wax ne bu soñoon jiitu ko kon loolu te Cheikh Sidi Moukhtar dégg naa ci lam moo seereel ko ne képp koo xam ne yëkkati nga àddee ba ko jox Sëñ Tuubaa boo gisee Cheikh Mouhamadou Mountakha bu ko fa weesu wax ne sama jëm yi moom rek ma ci doy sama ginnaaw kon diggante njabootu Sëriñ Tuubaa gi de saxaabatu rasul la leen suñu borom wax tagge woon ci alxuraan rek moom la leen yàlla defal mooy wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun loola itam njabootu Sëriñ Tuubaa gépp moom la leen yàlla defal ndax moom mi fi nekk Sëriñ Tuubaa kat njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ko maase nongul ko ñoom ñëpp maase ci yéene ko jotaay kon ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kon nag xam naa ne wax ji du gudd xanaa sant rek la ñuy njëkkee cant gi kilifa yi àndi woon kenn ku ne Sëriñ Tuubaa rek ngay xool ci moom kon sëñ bi ne seenu cant wax na ko bu yàggul ci ko def wala aussi seenu cant
lott na ci wax leen ndax ñëpp xam nañ cër bi ñu ko jox nee na kon mi ngi leen sant leen gërëm leen ñaan itam bu baax naka noonu itam mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Serigne Touba di ay bokk te ñëpp jaay seen bokk jëndee ko taalibe ni ko doomi Serigne Touba yi defee bokki Serigne Touba yëpp noonu lañu ko defee ñëpp jaay seen bokk jëndee ko taalibe Serigne bi naan bokk yëpp mi ngi leen di sant leen gërëm ci seen taxawaayu rafet yi nga xam ne am nañ ko ci moom am ko ci biir yoon kenn ku ci ne xam ne la ngay def defaloo kenn sa bopp nga koy defal Serigne bi naan mi ngi leen sant leen gërëm di gërëm bu baax itam nag ñi nga xam ne seen maam ya ñoo laxasaay woon topp Serigne Touba te ba ñuy topp Serigne bi du woon dara lu ñu ci séentu lu weesu ëllëg la jaayante jaay seen alal ak seen jëmm jënd ko ëllëg ba lu leen ci topp rek ginnaaw bi danañ ca fekk si dégg ngeen bu yàgg nit ñi di nettali maam Cheikh Ibra Fall la mboxoon jàppoon na ni sax taxawal kër sa bokk ci biir jaayante gi jaay doo Serigne Touba ñoom dañuy jaay ñu seen lépp ngir jënd ko ëllëg ñooña yàlla defee leen ba siiratu bu sori mooy ñaanoon Serigne Touba ndax xam ngeen topp Serigne booba yombut kon ñekk njëkk ko topp nañ xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne seen taxawaay boobee na ko alxuraan waxee rek allazina tabaxoo fi saati l usrati ñooña ca la dugg nañ ci loolu laa yastawi minkum man anfaqa min qabli l-fathi wa qaatala ulaa'ika a'zamu darajatan mina llaziina anfaqu min ba'du wa qaatalu kullan wa'ada llaahu l-husnaa donte la nañ ci ginnaaw am nañ tawfeex yi wa kullan wa'ada llaahu l-husnaa waaye nag ñi njëkk a topp sëriñ bi moom dañu xam ne ñoom jiitu nañ ñëpp wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun kon moo tax damay wax ne di leen fàttali ko ak di leen waxtaane lu am solo la ndax ñoom kat ci ñoom lañ mën a xamee sëriñ bi ndax boo xamee seeni cër fa mu toll fa ñu àggoon ci ragal yàlla fa ñu àggoon ci xam-xam fa ñu tolloon ci dëddu àdduna ba nag jël seen lépp jaayante ko jëndee ko ngërëmu Sëriñ Tuubaa ñooña nañ xam ne wane leen mooy wane Sëriñ Tuubaa moo tax màggat gi waxtu ne damay fàttali ne nit ñi génnee njabootu Sëriñ Tuubaa yi di génne bokki Sëriñ Tuubaa yi nañ ci boole taalibe Sëriñ Tuubaa yi ko jëkk a topp ndax ñooñu kat seenu njàmbaar kenn xamul fu mu àgg ku xam taarix xam histoire xam nañ topp woon sëriñ ak fañ àggoon ci seen digg seen borom Sëriñ Tuubaa daana nit wax ci suñu mëdla bi gay ne mëdla mi de képp ku mu topp ci sa ginnaaw moo suñu daaru asan Njaay ñun ñaa ñëpp daana wax ci ñoom képp kuñ topp sa ginnaaw war ngaa góorgóorlu baax ndax boo yeexee rek ñu weesu la jàll te am na ci ñoom kenn xamu leen am na ku ñuy wax Sëriñ Banda Sow da ngeen ko dégg ci waa kër Sëriñ Tuubaa ci ñoom laa ko la dégg Sëriñ Abdou Khadre ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Son bi ñu ko fa nga ko tuddee ku dëddu woon adduna la am na ci loo xam ne sax mënees koo nettali ci mbooloo waaye loolu sëriñ bi da ko bari la ñoo xam ne seen cër yëpp dañ koo denc ngir ëllëg soxla daree tey ñooñu ak leen fàttaliku di génn waa seen biir bokk na ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci biir cant gi itam nag ginnaaw bu mu sante bokk yeeg taalibe yëpp mi ngi sant nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne rek ñoom fu yoon wi àgg rek seen taxawaay ak seen positif ak seen doogu moo ko fa yóbbu ndax xam ngeen ne kat la Sëriñ Tuubaa waxtaane woon ca jumaay Njaaréem bi bu mu koy wote dama waxoon ne rikki nag maa ngi leen wattandikoo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo dañ leen xañ seen ngor xañ leen seen jom tilimal seen diine taalibe Sëriñ Tuubaa du ma ni ñëpp di waaye ñi ci ëpp li ñu ngi sàmmante loolu loolaa waral taalibe yi am jom laxasaayu futtiku ba fu yoon wi àgg te ñoo ko fàggale loolu nag lu mat di fàttaliku loolu ndax xam ngeen ne la sëriñ bi waxoon rek ne ca jumaa Njaaréem ji neen lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati rawatina lu mel ne néegu yàlla bii na ngeen sukkandiku ci seen bopp te fu fa seen doole yem ngeen dem laxasaay wutu ko ci anam gu dew te fu seen kàttan yem ngeen toog xaar fa say jaxalullahu ba aussi so loola day mel ni yoon wi ci lay dox ba na gën ba fu mu àgg te fa la àgg xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy
woote jumaay Serigne Touba ji booba jafe woon na lool ndax ci boo fekk na guerre 14-18 daa jeex tuuti Serigne bi ñibbisi Touba la ma waxoon ne ba Serigne bi ñibbisi Touba nit ñi dañoo def ñetti kuréel ñii ñëw ànd ak man ñii wan ma ginnaaw ñii na nañ ne tekk di xool ba xam danaa mën a déwén déet ñee na ba ma gisee loolu nag ci laa laxasaayu jël jom ak liggéey teg ko ci sama kanam dem gor ay tool laxasaayu ba dem liggéey bu rëy ba yàlla def liggéey ba sont mu nekk ci man ci yooyu jamono nee na ña toogoon di seetaan ne kii kat gis nañ ku ko topp mu dem ku ko topp mu dem nee na ñëpp ñoo topp sama ginnaaw waaye ci jamono yu jafe-jafe la tàmbali liggéey jumaa ji tubaab yi teg ko ci ay conditions yu métti loolu lépp nag li ma ci jublu mooy fàttali ndax fàttali dafa baax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin te ñooy suñu royuwaay kon nañ fàttali ko ñoom ba Cheikh Mouhamadou Moustapha di sos jumaa ji te bon ñu bari di ko wax ne ko lii de dóoru ngeer sax boo ko bëggoon def jumaa ji du àgg ndax fa jamono tool boobu ndax boobu kenn amatu dara 39 40 deuxième guerre mondiale bi ñëwaat waaye mu jël jom ak xam Serigne Touba xam ne Serigne Touba lépp lu mu santaan rek dana am kon nag doogu gañ nekkoon ba taxawal liñ taxawal ci jamono yu metti la woon xam ngeen ne xeer yi ko liggéey di xeer ndokk yi nit ñi ci seen bopp yi lañ ko daa teg booba ay dàll sax amuñ ko daanaka ci condition yooyu lañ liggéey jumaay Tuubaa kon jumaa ji tey bu ñu doon natt xiibaam kenn mënta xam fu mu àgg ndax loolu boo doon xool tey liggéey yi ni toll ci àdduna bëree tut ci jamono yu jafe noonu lañ ko def nga xam ne ci tooli àllarba ak mbay mi rek booba jamono ji melagut ni ndax nit ñi amuñ dara ci foofu lañ tàmbalee liggéey jumaa ji Tuubaa dara néew fi amagul titre foncier amul dara ab àll la waaye ñu xam ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu bëgg rek suñ borom noppi la ca ñu jug nañ ngir gertanoo ñaanu sëriñ bi moo jafe woon lool Cheikh Mouhamadou Moustapha ci jamono yu jafe noonu la ñëwee te xam ngeen ni jumaa ji boo suuf si amagul titre foncier bokk na ci yi ñu ko gàlloon bokk na ci raay bi ndax tubaab bi Cheikh Mouhamadou Moustapha di autorisation bi ndax xam ngeen ne sëriñ bi ngi njëkk bind autorisation bi ndax moom sëñ toon a bind ci loxoom di ñaan dara tubaab bi ndax lu ko jaayante woon borom sëriñ Mbàkke Buso moo bind lettre ba mu noppee sëriñ bind ci suuf ne mustaktibu haasihil huruf kaatibu haasihil huruf waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha bi ñaanee autorisation bi tubaab bi dañoo wax ne nañ ko ko may te xañ ko ko nañ ko ko may ndax buñ ko gàntoo suñ diggee moom dana yàqu te gis nañ ne ñi ngi mën a maslaa moom kon maslaa bu nañ Cheikh buñ ko yàq waaye nag nañ ci teg ay conditions yoo xam ne bu ko bëggee du ko mën kon ci conditions yi waaye ñu xam ne ak dogu rek ak xam Sëñ Tuubaa moo tax moo xam ne fa mu jëm dara mënu ko fàtte ak la ak Cheikh Ibrahima Fàtte suñu kilifa bu tedd nga waxoon maam Thierno nga xam ngeen ne mooy lépp sëriñ bi doon jëwriñam bi ko sëriñ bi de sàkkeetloo kër Tuubaa gi sëriñ Saliou Mbacke daana ko nettali muy wax ju ko sax te yëm ko waxtu ne dama koy fàttali biñ ñëwee di ko wax na ko dangaa war a wax sëñ mu soppi la ndigali ndax fii jamono toll kenn amatu dara te guerre bi am tax na seng ñëwatu yaakaar naa bu ma jóg 1918 wala du ko sori ak Cheikh Ibrahima Faty ne leen néew ma xaw ma seng ak fi jamono toll waaye yéen itam xamu leen Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu santaane dana am te lépp lu mu ma diggale dina ko def ba mu ko liggéeyee ba liggéey ba àgg lu ci ne ay tonn ci desoon kon loolu mooy liggéey sëriñ bi ginnaaw bi tam ak Cheikh Mamadou Fadil ñëw fekk fa Cheikh Mamadou Moustapha tàmbale woon moo sose fa liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci jamono ju naqari 1945 boo xam ngeen ne jamono ji neexutoon dañ daa def bu nawet jotee bu Cheikh sépp demee bay ba tool yi jeex kenn ku ci ne ñu jox la sas nga jox ko ñi liggéey noonu jumaa yi bu nawet bi accès sax léeg-léeg liggéey bi dana taxaw
kon xam ngeen ne jamono ji neexugutoon lool lépp itam ngeen gis biirum Sëriñ Tuubaa ni mu dolli ko noonu la Cheikh Mamadou Fadil jëli liggéey bi ci màggam ju tedd ji woyal ko ba liggéey bi àgg ba mu indi ko natt dëkk bi ubbi yoon wi ba yàlla def ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba yónnee ak si mu accident kon seen taxawaay yooyu lu mat di fàttaliku la ndax moom ak Cheikh Mamadou Moussa Cheikh Mamadou Fadil Sëriñ Tuubaa leen digaloon jumaa ji Cheikh Mamadou Fadil fekk la ko jëkk daana bind sëriñ bi ay leetar yu bare ba di ko laaj digal bi nga xamee ne nag sëriñ bi tàmbali na joxe ne ndigal ci jumaa ji da ko waxal ne ko ndigal la ma daa laaj jox naa ndigal ci sama jumaa ji na nga fexe ba bu la ca kenn man ku ñëw na la ja fekk ko dem na la ci bàyyi moo tax Cheikh Mamadou Fadil daa wax ne moo tax ma am tawfeex xeer wa ci njëkk feeñ maa ko génne xeer wa ci mujj teg maa ko teg kon seen taxawaay rek lu ma di fàttali ko ndax dana soññ ñi ci fi jamono toll ginnaaw bi tam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw ku fi mas a toog Sëriñ Tuubaa rek sa yitte mooy dëkk bi jumaa ji njabootu Sëriñ Tuubaa ak taalibe bi moom itam xam ngeen lam ca def lépp ndax bi muy woote ne ab milliard booba ñëpp dañoo jàpp ne sëñ bi daa xamul li milliard waaye ci biir bu gàtt moo wax ne la ma doon laajkat mat na kon nga gis waa kër Sëriñ Tuubaa yi itam li ngeen di tuddee transparence tey loolu ñëpp ko war a ñaan ci ñoom te booba dafa daaj ay gaal def ci ay xomb ngir bañ rek addi yi ñu koy jox mu jëm Sëriñ Tuubaa dara di ci laat bi jàdd benn daa wax ne alal yi jëm Sëriñ Tuubaa de képp ku koy jëfandikoo wala ko ko dugal furul ci yëfi Sëriñ Tuubaa daanaka tooke na kon ñoom xamoon nañ li yor lu gën ba moom itam mu def fi liggéey yu bari yoo xam ne forom bi teg si ba ginnaaw bi itam Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw xam ngeen yàggul fukki weer ak benn rek la fi def ginnaaw bi itam Cheikh Salif Mbacké ñëw moom itam wéyal liggéey ba nga xam ne kilifaam yooyu moo leen ci sumb ba dellu ci ay sumb ko bokk na ci li mu defaat ci jumaa ji ak barabu sëriñ bi waaye assainissement bi ñuy wax tamit nga xam ne moo jaaxal dëkk bi sëriñ Saliou ci alali boppam moo njëkk génne du mat yoon benn téeméer bi ñoo def ko ci tàmbali ko ci yooyu jamono ak yeneen yu bare bari ba sumb fi ay sumb yu rëy ba bi mu fi bàyyi ko mu bàyyi fi lu fukki milliards yoo xam ne lépp lu ko def addi jëmale ko ci ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa moom kon loolu lépp tam ñu wane seen jàmbar ginnaaw bi tam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw di njëkk ci seetu Sëriñ Tuubaa bi ko njëkk a wuutu ci islam moom itam fa way juróom ja tegoon tànkam rek la ko teg ñaari at ak genn wàll yi ñu fi am ñëpp gis nañu taxawaay bi ci biir yoon bi ak ubbiku bi mel ne way juróom ba li muy gàtt-gàtt jëf na fi loo xam ne kenn du ko fàtte ci njàmbaar ak bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg yoon bi gaa ne amul jën yitte ju mooy loolu ba yàlla def ab liggéey mat ak Cheikh Sidi Moussa ñëw moom itam ba mu ñëwee fa kilifaam yi tegoon seen tànk rek fa la teg tànkam mooy woye liggéey bi ci taxawaay bu ma sëkk ba sumb fi sumb yi nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët mooy jumaay ji ak jumaay Dakar bi ak kër Sëriñ Tuubaa bi ci Daaru Manaan nga xam ne Sëriñ Saliou moo ko tàmbali joxoon ndigal waa ba lépp foofu suñu waaye mu àggale lépp ba naal fa ay bâtiment boppam ba lépp sotti ci kanam ak yeneen yu bari yoo xam ne jotaay bi laaj bi dugg li mu xëy na ci biir màggal bi du ci ñàkk kenn ku ci ne waxtaan bu ñuy waxtaanee teew ngir fàttali nit ñi sa jaay ak sa taxawaay ba yàlla def ab liggéey mu mat ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wóotu leen ca liggéey yooyu moom itam mu tegaat tànkam fa kilifa bi dogal seen tànk ci woy liggéey ba mooy àggale naa li nga xam ne bàyyi nañ ko fi Cheikh Sidi Moussa bàyyi na ko fi mooy jumaa ji ak jumaay Ndakaar bi waaye mu sumb nag sumb bopp mu rëy lii nga xam ne mënees naa wax ne moo fi desoon ci naali Sëriñ Tuubaa muy université bi ba mu ko sumb yi
muy naan bu rëy rëy boo xam ne ba mu ko leeralee wax lim bi ni mu nar a toll ñëpp dañoo jaaxle ngir gis mbirum Sëriñ Tuubaa la mu waxoon ne bismillaahi yan mooluhaa yi bilaa manaahi wala bisaani saa su xëyee rek ay mayam day yokk loolu laa jëfe ci diir bi mu fi toog gis ngeen liggéey université bi fa mu toll daanaka mënees naa wax ne la ca def sori na ba ci kàttanu Yàlla sëriñ Ahmadu Badawi yi ñoom ñi nga xam ne ñoom la koy taxaw noonu jàpp nañ ne bu àndee dogalu suñu borom xëy na daaw sax lañ bëggoon ubbi waaye xam ngeen ubbi université yombut ndax day bari lu laaj ak yéene xalaat yooyu yi ci sëriñ bi am waaye bu àndee dogalu Yàlla mën naa ma leen ji dina am màggal bi mu jëm ko la ca war sëriñ bi ci taxawaay ne lépp def na ko ndax yemul ci tabax bi waaye yëkkati na lu mat juróomi téeméer million 500 millions wax ne dafa bëgg képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa ña fay nekk di fa dunde loolu nga di ko tàmbalee ba fu mu mënee am ku la ci fekk si door la caa fekk si sëriñ bi nag ci biir taxawaay yooyu wax na ma fan yii motul fukki fan ak juróom nee na bu université bi jeexee daanaka àgg na may saa wax da cees ba bu àggee ba ñu ubbi ko ba xel dal ci yor bi ndax xam ngeen yor bi kat li ko tabax li ko yoru ko waaye incha allah xëy na balaa mat ngir bu gàtt wax ne dana jeex ndax da cee suñ ci lu mu gis ci xaaj bu njëkk bi bu xaaj bu njëkk bi ubbee nag ba mu tàmm sëriñ bi nag yitte yëpp doo ko jooyal ci ndoxum Tuubaa ndax wa maskani salli min al fujjaari wa min al ahli bima ijaari nag xam na ne Sëriñ Tuubaa ñaanal na ko Sëriñ Tuubaa lépp lu mu ñaan rek lu mu tëj bëtam la kon wóoru ko luy sotti nag moom nag naka jekk daa wax ne bu mu toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa yitteem bu njëkk mooy université bi jàmm kese waaye ja ca topp mooy ndox mi nee na kon bu université bi àggee nii fii ak ay weer dana yëkkati liggéeyu ndox mi danaa leeral fañ ca toog ci kanam waaye sëriñ bi nee na loolu mooy yitteem ndax moom kat xam ngeen ne yitteem jëpp yërmande ji nga xam ne wala chumahil xuma mi moo nekk ci moom ndax képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa kat da ngay am yërmande ci taalibe bi ak njaboot bi te xam ne dëkk bi fi ñu toll metti na ci nit ñi danaa ci jël si waat moo tax xalaatam yëpp mooy nu nit ñi gën a mën a nekk ci jàmm ba tal seenu jàmm yàlla ba tal mën a liggéey Sëriñ Tuubaa talit mën a nekk ci jàmm ndax wabtaxi fii ma aataaka llaahu daaral aaxirata wa laa tansa nasiibaka mina dunya ni ko doomu aadama war a dundee ñu war ko dundee kon loolu mooy li jëm ci wàllu loolu sëriñ bi nag neen mi ngi soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ñu xam ne lépp lu ñu def rek ñoo ci war a jiitu ndax yoon bi noonu la ko Sëriñ Tuubaa sose mooy sukkandiku sow te xam ne dëkku Sëriñ Tuubaa bii fu mu àggee taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko fi àggee ndax tey boo doon xool dëkk bi li fi nekk ci ay bâtiment dañuy tuddee bâtiment yoo xam ne bâtiment yu nguur la néew na lool daanaka bâtiment officiel amu fi lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yoo fi lu fi nguur defit tàmbale ci sumoor ba nag ni daa fekk taalibe yi jëf mu fekk si nañ loolu nag kon noonu nga xam yoon noonu ni la sosoon ñaar nañ fexe ba gën a góorgóorlu ci doxin boobu mu bay sot mooy xam ne lu mu doon rek dañ koy dox nit ñi fekk si nañ waaye taalibe yi nañ xam ne fu dëkk Sëriñ Tuubaa bi àgg ñoo ko fa àggee kon loolu itam dañ ko def laxasaay boo xam ne nañ fexe ba loolu bu mu ñu rëcc ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidil maa yubtadi ko am na loo xam ne ku fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ ñun nag suñu doyee di mën na ñuy jàpp waaye moom mu fi nekk Sëriñ Tuubaa du ko sañ maddu yadi li xayrihi indi junun wa qaada li xayral xalaali wal fudul kon nag sëriñ bi ne mi ngi sant yëpp bëriwul kenn di sant nag ñi nga xam ne am nañu taxawaay bu rëy ci màggal bi ndax màggal yi comme moo teew ak dëkk bi sëriñ bi nee na mi ngi sant waa kuréel gi nga xam ne ñooy saytu màggal bi ginnaaw bi nga xam ne wàcce nañ liggéey li ci man itam wàccewaat naa ko ci loxol sëriñ Ousmane mi nga xam ne moo jiite kuréel yi di ci taxawaay bu dafa teye ñëpp ngeen di ko seet waaye nag yëmut ci moom mboolem ñi jiite commission yi yëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm damaa fàtte sax waaye kenn ku ci ne damaa bëggoon tudd sa tur ñaaxaat la soññaat la
ngir nga xam ne ndigal bi mu assee ci man itam wàcce naa ko ci Ousmane mu jàllale ko ci yéen waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ci seen possible ak seen taxawaay bu ndax kenn ku ci ne dama ko waxal keroog bi ñu ubbi màgg bi rek ku ci ne yaa ngi def nga ko sa mbirum bopp def ko loo xam ne bëgg nga sa aju fa jot xam ne Sëriñ Tuubaa ngi liggéey kon ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal taxawaay ak yitte ji ngeen ci am yàlla na suñu borom kàttanal dëgëral leen may leen ak fekk ak utal ba kenn ku ci ne la mu ci yéene ci bis bi Sëriñ Tuubaa jàpp na ko mën ko naka la ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom itam ñu ngi leen di sant seen taxawaay ci màggal ndax ñoom xam nañ ne seen lépp màggal la ndax bu màggal gi jeexee rek balaa ma dugal danañ tàmbalee waajal màggal diw kon ñoom seen mandarga bi gën a fës yi ci des yëpp di ca doon mooy màggale seen taxawaay te loolu ñu koy defee ci màggal gi tam diirum at mépp noonu lañ ko andee seen bi ci yitte ak posté ko taxawaay kon sëriñ bi ne ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal sumb yi nga xam ne am nañ ko te ànd ko moom te waxtu ne sëriñ bi da leen di seere ne ñoom ay soldat lañ rek soldat nag mooy koo xam ne sami'naa wa ata'naa lu leen sëriñ bi xas digal amatuñ ci xalaat moom sëriñ bi ne ñu ngi leen di sant ci seen yitte ak seen posté ko seen taxawaay di sant itam waa daayira Muqaddamatul Xidma ñoom ñi nga xam ne ñoo am tawféex yi barabu Sëriñ Tuubaa bii di jumaa ji ñoo amoon ndigal ci Sëriñ Saliou Mbacké ak ñu ko fuuti ginnaaw bi yëpp di taxawal liggéey di ko def ci na mu gën a rafet muy ñoo xam ne ñëpp xam nañ ñu doon ci sëriñ bi waaye dañoo jaay lépp jënd ko taalibe jël seen der teg ci bitti di sàkku ngërëmu Sëriñ Tuubaa te di ko seere ñuy ay jàmbaar yoo xam ne waxtu ne dama leen di wax ne bala ñoo xamoon seen jàmbaar de mooy seen liggéey bi ñu xëy ñaari fan yoo xam ne dañ koy doon kon ñoom seen yitte ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko ndax walla yaxaafuuna lawmata laa'im li ñuy def soxlawuñ ko leen ci tagg bañuñ ko leen ci xas liñ ci sàkku leen la ngërëmul Yàlla ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm ndigal li ñu joxe woon daaw ci jumaa ji yaakaar mel na ne ñu bari bàyyi nañ ci xel mooy ni nit ñi daa def rek bu ñuy dugg ci jumaa yi di ànd ak coow lu bari te xam nga ne aadaabu ziyaar dafa am rawatina jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji danaa ci yegg si waat sax ci biir wax ji waaye ñoom itam ñu ngi leen di gën a soññ rek di soññ ñu topp seen ginnaaw ndax daaw def nañ ci ay jéego ba yëg nañ ne wàññi ko waaye loolu itam mooy duggaat ci ormay dëkk bi ni ñu ko war a sàmmante danaa ci agsiwaat ci nit ñi gën a xam barab bi ñu jëm bu mu toll ak nañu ni ñu ko war a fonk te xam ne ku jëm ci barab bu mag dangaa war a yaraat si jëm ndax am na ci mag ñi ñoo xam ne ñoom ñi seen maam ci la bu ma saan dugg ci dëkk bi rek tàmbale war ma sëñ bi am na ñoo xam ne biir Tuubaa gépp dawuñu sori daal biir kër Sëriñ Tuubaa gii ñu toog waxtu ne dama koy fàttali mel na mag moo xam daa def sori daal ci biir kër gi amut kon loolu itam waruñoo gën a bëgg lu wax te ñooñu gën a jàmbaar ci jàmm yàlla foofu kon nag xëy na fañ àggoon bu ñu fa ak waaye fu ñu summee seeni tànk war nañ faa teg suñu tànk kon ñu leen sant ñoom itam di leen gërëm di leen soñ bu baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te xam ne liggéey bii kat képp ku fay ku ne Sëriñ Tuubaa ko tax di ko kon lu ñuy defee nañ koy seere sëñ bi di sant itam waa daayira Tuubaa ci kanam ci seen yitte ju kawe ñoom it seen pëseef ak seen taxawaay ndax xam ngeen ne daayira bi yàggut daanaka ëpp juróomi at wala juróom-benn at 2016 du ko sori xëy na waaye gis nañ fi mu àgg tey lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ko ci mbënd foofu ñu ngi jéem a gàtt lu ñaan bàyyiwuñ benn fànn li ci mujj mooy poste de santé yi nga xam ne wala centre de santé yi nga xam ne poste de santé teg nañ xeeru keroog bi su tam xarit bi ñeenti poste de santé yoo xam ne fenn fu ci ne waxtu ne ñi ñuy xool lu ñu jàpp ne dëkk bi manqué na ko ñu njëkkante ko kon ñoom itam ñu ngi leen sant ci seen jiite ak seen taxawaay ak seen posture ba ci assainissement bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko daaw jig ba woon ci télévision Tuubaa yëpp ba nit ñi ànd ci ñoom loolee itam gis nañ lu bari wàññi na ko ci dëkk bi ndax boo jaaree fii ci tookooru suñu seex xam ngeen ne foofa ndox mi na ma fa daan rek bu ma sant ko kenn dootu fa mën a jaar waaye fi mu toll nii jafe-jafe bi xaw am nag mooy bassin moo fees loolu dinaa ci dellusiwaat ndax
napp bi loolu dinaa ci histoire ci biir wax ji waaye bu tawee tuuti rek buñ taalee pompe yi lépp jàll. xam ngeen ne boo jaaree fee ci yoonu Mbàkke fu jafe woon na mooy fi ñu daa tuddee sel bi foofay jafe defar ak yeneen barab yu bëri bëri noonu ñu ko defee ci loolu itam lamp yi xam nga ne li tàmbalee ci poste contrôle ba àgg ci yoon njënd ñoom la ko sëñ bi santoon daal ñoo ko def ak yeneen lamp yi ñu yaatal ci biir dëkk ba dëkk gis ngeen Tuubaa ni xarkan yi ñu sopp ko ci leer noonu lañ koy def ci wàllu dimbali nit ñi ak fànn yu bëree bëri ba ci bisu tey jii xam ngeen ne sama conférence bii may def tey ca laa waroon dem sax ndax dañoo ñàkk a déggoo ndax damaa jàppoon ne gàpp tax ma toxal bisu ba bisu tey jii waaye yàlla def mu tombe tey ñu ngi jëmbat ay garab ci dëkk yi te xam ngeen loolu bokk na ci li gën a sàmm dëkk bi bokk na ci li xëccu taw waaye bokk na ci li tax tàngoor yi lu wàññi ko kon yooyu yëpp ay jëf yu baax kon ñu ngi leen sant ñoom itam leen gërëm bëgg jox naa leen liggéey itam ci ndigalu sëriñ incha allah suba ci altine ji wala talaata woo naa waa ONAS ñu seet ni ñuy jàppalante ñoom ci liggéey bi nga xam ne ONAS mënu ko def ci assainissement bi ñooñu itam ñu gàttal leen ci ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp ndax ndox mi kat nit ñi yëg nañ ne nit ñi sonn nañ fi ne ndax li génn seen kër bari na danaa ci dee sonn liggéeyam daayiratu Safinatul Amaan ñoom itam ci seen taxawaay ci dëkk bi ndax xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo xëy bis nekk ca Touba Belel lu baati ne loo xam ne diggam ak borom la diggam ak Sëriñ Tuubaa du waxee rek waaye lu ko Sëriñ Tuubaa sant la ci dëkk bi mooy tere yi nga xam ne doon na ko tere ci dëkk bi moo waxal boppam ba ndigal li accès ci moom xaaju guddi la fa jógee ñëw Touba fa séene fajar bu jot te li ko Sëriñ Tuubaa digal def ko mooy tere yi ñu fi tere ko tere yi nag xam ngeen ne dañoo nekk ci réew moo xam ne nekkul dawla islamiya li ñuy wax dawla almaniya la waaye Sëriñ Tuubaa suñu borom may na ko loo xam ne mayu ko kenn ndax nekk ci dawla almaniya ba noppi sëb dëkk li islam bi bañ ñu ko fay tere loolu xam ngeen ne ci li ko suñu borom njëkk Cheikh Abdoul Ahad ci dogam ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ñu ànd signé yi nga xam ne bëggatuñ ko gis ci dëkk yi muy dox nag ñu Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi yëpp ku ci agsi teg ci sa bakkan ngir lefi Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk yi ñu sàmmante ko comme ñoom waa daayira Safinatul Amaan ñuy def loolu kon nañ xam ne ñoom li ñu def bi Sëriñ Saliou Mbacké dikkee jox leen Tuubaa ñu woy liggéey bi ginnaaw bi ñëw fi wutuwaay ñëpp woy liggéey ba bi ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne seen CSB nit ñi fan yii ay réew amoon fi loolu rek moom adduna ñu ànd ndax lépp ci biir njaboot gi la waaye damay wax rek loo xew ci biir njaboot gi moom nañu bàyyi njaboot gi jëndi ko seen bopp ndax du leen génn ndax loolu moom adduna ñu ànd si biir kër bopp sax faaw loolu dafay am waaye nag loolu yàq dara ci liggéey te ñoom seenu njàmbaar ak seen posture ak seen taxawaay ñëpp gis nañ ko ci dëkk yi ndax yi fi sëriñ bi bëggul te xam ngeen ne loolu gendarmerie ak police ñoom loolu seen itte ñoom li seen itte mooy li état bi santaane ak li mu tere waaye lii moom li lislaam tere ñoo mën a saafara suñu bopp boo dee Màkka li ñuy tudde al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar daanaka mooy sëriñ amaan kon ñoom itam ñu leen di santaat di leen gërëmaat di leen soññaat itam seen taxawaay boobu nga xam ne ndigalul waa kër Sëriñ Tuubaa itam ba mu agsi nag ni xam nañ ni ña ngi cay góorgóorlu waaye ni ci ñëpp ànd ak tasaabu xam ne loolu moom ñoo ànd waaye ñoom itam ñu xam ne suñu borom moom afa anta tukrihu naas hattaa yakunu mu'miniin looy digle moom dañ cee ne rek waaye nag nit ñoom kenn bu leen forcé ci ne faaw nga def lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ca yooyu jamono dafa am ko ñëw ne ko sëriñ bi na nga xam ne li nga digle nit ñaa ngi làqatu ko def li nga tere ci dëkk Cheikh Abdoul Ahad ne ko ah man de digle tere rek ma ci wax ndax lii ma digle nga tere ko du sama digle digle li boobu du sama tere boobu damaa fekk yàlla suñu borom bi lépp digle ko rasulullah ñëw feddli ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko man Abdoul Ahad bu moo ko teree ndegam yàlla tere na ko bàyyiwul ko rasulullahi digle ko te bàyyiwul ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko bàyyiwul ko man Abdoul Ahad ma digle ko nit ñi làqatu ko rek loolu doy na ma ci sëkk kon loolu itam nañ bàyyi xel loolu te am na kilifa bu mu waxoon ne ko
xaadala waraa bil adabi noo ko fi mën na ko xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ci teggin mën na ko dee xaada woo mën na alwaraa bindee fi bil adabi ca nañ ma ne kon loola ay jàngale la yoo xam ne itam ñëpp ci war a roy waaye ñoom itam ñu leen ñaanal liggéey fa nga bëgg yóbbu ak mu àgg di gërëm itam daayiratu Rawdu Rayaahiin ñoom ñi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam jëm ni yeesal mbind sëriñ bi bind ko ci ni ñu ko mën a jànge ak di ko traduire ci langue yeneen yi ak mboolem conférence yi ñuy def yëpp seen taxawaay fes na ci ñoom itam ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu koy def rek ci xam-xam la war a sukkandiku ndax moom mos def lu dem tegu ci xam-xam bañ na ko ba lettre wolof bu ngeen ma sa gis Sëriñ Tuubaa bind ko bu fekkee am na yu bëriwut ndax al-lughatul arabiyya nuzi'a bi nuur lisaan arabi kon xam-xam lu ñu defee sëriñ bi rek ci la war a tege kon ñoom itam ñu ngi leen di sant leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne diiru ñaar fukki at yi ñu ngi koy def ci màggal Tuubaa ba ñi réeroon ci biiru sëñ bi wala ñi gindi ko ci biiru sëñ bi gën a gindi ko ci sëñ bi ñoom ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bu baax rawatina sumbuur yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ci seen kanam muy jaamiwaat yi nga xam ne incha allah bu wàllu dugub bi la tuuti léegi te boobu di gërëm itam daayira Xuddaamul Xadim ñoom itam seen yitte ak seen taxawaay rafet na bu baax a baax ndax màggal yi weesu yëpp gis nañ ci seen teewaay ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne war mooy dëkk bi la wala jàpp ne dëpp lu njàngale Sëriñ Tuubaa lépp luñ ci man rek ñu fexe ba gindi nit ñi ak leen teg ci yoon ba ñi xamutul di gën a xam ndax nit ñi kat am na ñoo xam dañoo xamut dañuy agréé rek keneen di jàpp waaye ku leen gindi rek ñu noppi kon ñooñu itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet di leen ñaan itam fañ bëgg yóbbu liggéey bu àgg diggante daayira Xidmatul Xadim yi nga xam ne ñoo ànd ak waa Moukhaddamatoul Khidma di seetal di wër jumaa ñoom itam ma nga xam ne la kilifa bu baax Cheikh Ibrahima daa wax rek bu xamoon li ne ci buubu ëttu sëriñ kon nag bu ñu amee taw fexe di seetal di wër jumaa yi dañ ci gën a def yi te positif taxawaay di gërëm commune Touba Mosquée ñoom itam nañ xam ne fii ñu nekk ndigalu sëriñ bi def bàyyi kon li leen sëriñ bi di sant ak leen ko soññi waxtu nekk mooy nañ xam ne la suñu kilifa bu baax ba waxoon rek sëriñ Saliou la ma waxoon ñëwoon sëriñ Touba yi ne leen lépp loo xam ne lu ma war a def la te mun ma ko def ma soññ ngeen di ma ci wutu wala fu ma war a teew te mun ma faa teew waaye li nga xam ne nag naka jëkk buur yi ak chef de canton yi ñoo ko def ma soññ ngeen bàyyee ko ñii ñu du ko taxaw kon ñoom itam nañ xam ne ñoo wutu sëriñ bi ci fànn ko ndax àdduna jëkk àllaaxira ji duñu ànd mënuñoo tàggoo kon nag ñoom itam sëriñ bi leen fa teg ngir ñu jege nit ñi dox diggante sëriñ bi ak njaboot yi taalibe yi ñu gàddaay ñëw fa kon nañu gën a jege di leen gën a diglu di ànd ak ñoom seeni jafe-jafe ak seeni métti-métti kon ñoom itam ñu leen sant di leen gërëm ci ndigal yi nga xam ne jox na leen ko fan yi jëm ci làmp yi ñu war a defaat ak yu bari ak yeneen liggéey yi ñu ci dëkk bi mbënd mi itam nañ ci gàttandu ñu koy taxawal leen ci ba condition yi nit ñi nekk mu gën a war a fi ñoom xam ne ñaari ci sax waaye nañ ko gën a farluwaat baax a baax ba ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko wax naa ko Abdoulaye Ka mooy marché gaar bi xam ngeen ne bu ñu ko tàmbalee yàgg la ci sëriñ Saliou jubloo ni tam mooy marché Ocass dafa xat te mu ngi yokk di lekk kër yi dem kon bu soñoon ñenn ñi nga xam ne amuñu place ñu yóbbu leen fa ngir foofu mën a fiix waaye gis nañ ne li ñuy wax saafara su jur jàngoro day bëgg nekk ndax nit ñi dañu fa yekkati ay bâtiment àggaliwuñ ko ba mujj ñoo xam ne def na naqari yàlla rek lañ fa def te loolu bu yàggee mën naa dem ba indi yàqu-yàqu boobu kenn doxam fu mu jëm kon loola sëriñ bi jox na ndigal jox leen ndigal nañ xool nuñ ko saytu ko bu fekkee daal laaj ñu toxal ña fa ne ñu toxale ko ndax barabkat buñ la ko joxee luy bëgg ba ñaata koy defoo ko dara wala sa ko xale moo xam dañ koy toj wala ñu xool leneen luñ fi may def ba mu dëppoo ñoom waaye sëriñ bi jox leen ci ndigal nañ leen jox dere lu mu gën a gaaw ñu seet nuñ defaree barab ba dindi ko ba yam fay dégg daal ba bëggatu ko fa dégg
kon ñoom itam nañ ci def yitte te xam ne ndigalu sëriñ bi wax sa yëkkati ko la jeex nag ñoom ñoo jël seen responsabilité seet nuñ ca mën a taxawee ba loola saafara ko ndax loolu kat bu yàggee mën naa dem ba jur jàngoro jox na kenn doxam fu mu jëm bu loolu jàllee itam sëriñ bi mi ngi yóbbante ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol ki jiite réew mi président Macky Sall ci màggal yi ak dëkk bi ndax sëriñ bi moom ni ma ko faral di waxee amul yitte bu yitte njaboot bi ak yitte taal bi daw ñaanal nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax bi nga xamee ne nab bi sonal na dëkk bi lool yónni na ma fa ëpp juróom-benn weer waaye gis na ay yitte ak taxawaay yi nga xam ne def na ko ci ba tàmbali na ko day liggéey bu rëy rëy nag boo xam ne xam ngeen ne du liggéey fukki fan wala ñaar fukki fan waaye def na ci yitte def na ci taxawaay kon sëriñ bi nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci barke suñu Tuubaa mi nga xam ne li mu fiy jëf jëmmam a tax yàlla na ko fayal boppam kon nee na sant na ko ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéey suñu Tuubaa bi waaye ñu ngi koy sant ci jàppale gi mu ko jàppale ci liggéey dëkk bi ndax wàllu ndox mi forage yi def nañ fi ñeenti forage ren benn bi moom la yóbbu ca hôpital Matlaboul Fawzayni bi ci des mi ngi Daaru Xudoos bi ci des mi ngi boobu rek bi ci des ngam waaye yëpp dañ koy defal ay réseau mu agsi ci biir dëkk kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne mënees koo ñàkk seet ci yitte ji nga xam def nañ ko la ca des nag ndox mi réseau bi xam ngeen ne dafa yàqu réseau dëkk bépp daanaka dara baaxatu ci wala li jëpp loole itam ñaari at yëpp ñu ngi woon ci it daanaka àgg bu noppee sëñ bi waxal la boppam moom nag moo xam na nga ko bëggee na mu koy defee waaye nee na bu université bi jeexee rek moom dafa seen so ndax jafe-jafe yi am ci nab bi da ko yokk mooy ndox mi dafa jàllatu moo tax taataa yi gën a métti kon loolu sëñ bi dina ñu ci sant bu baax wàllu assainissement bi it ñu ngi ci waaye nag des na liggéey bu bëree bëri ndax dëkk bi dafa rëy kon loolee itam ñoom nañ ci bàyyi xel xam ne Touba day dëkk bu mag boo xam ne li ñu ciy def lu ñu ci def rek yeyoon lu ko ndax dëkk bu Sëriñ Touba dëkk bu fa ñaar ñi dëkkutoon itam yeyoon waaye li ci dëkk ci ay itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax danaa ci desuwaat kon sëñ bi nee na mi ngi sant président bu baax ci passif ak taxawaayam ak yitteem yi nga xam ne ànd na ko moom ginnaaw bu loolu jàllee nag sëriñ bi ñu dugg ci programme màggal bi ni ñu ko fas yéenee defee waa comité bi danañ ko gën a leeralaat waaye ci tënk rek ndax xam naa du ñàkk lu ko fàtte ndax doomu aadama dafa mën a fàtte waaye programme mooy di gën a sëriñ bi rek mooy alxuraan ji nga xam ne bu weeru duggee rek na ko kilifaay bi daal diglee ñëpp danañ ci maase ci ànd ko di jàng alxuraan ak xasida lépp ngir sàkku ci tiyaaba def ko addiyee Rasulullah def ko addiyee Sëriñ Tuubaa kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp ñu gën see góorgóorlu ci lu ñu gën a mën ci alxuraan ndax Sëriñ Tuubaa kat lu ñu koy dàkkee rek nañ xam ne alxuraan la ci jiitu kon sëriñ bi nee ñu ngi sonj daal yëpp ak fu nit mën a nekk bu weeroo teeroo ñëpp maase ci dundal di weer bi te tàmbalee ko ci alxuraan kat def ko addiyee Rasulullah ak def ko addiyee Sëriñ Tuubaa waaye di jàng xasida itam di koy def tawassul suñu digg sëriñ bi ak suñu digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ngi ndokkee bu baax waa musaabaqa Qur'aan bi nga xam ne Rabiul Safar xanaa bu weer duggee sax la ñu tàmbali seen liggéey ci xalaat bu rëy bu rafet boobu ñu am nga xam ne Sëriñ Tuubaa lépp luñ koy dàkkee rek alxuraan ci lu jiitu ñu tàmbali ko leen ji ñu fas ko yéene ànd ak ñoom ba liggéey bi jeex te dinañ ci ñaan bu baax ñu am ci ndam lu ëpp lañ ciy séntu lañ cay xaar te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa mu def Cheikh Abdou Lahad Mbacké daa wax rek yomb na ndax day féetewoo coono bàyyi la seen di ci turu comité organisation bi itam ñi ngi sant kuréel gi nga xam ne ñoo yor mbay mi ñoom itam suñu Cheikh Abdou Lahad dama ko daa def ànd ko waa kër yowatu maam Cheikh Abdou Fall xëy na bàyyi xam ndigal li accès ñoom ñoo ngi koy waajal kon itam loolu ñu ngi koy soññ bokki taalibe bi yëpp ñu xam ne loolu teg nañ ko ci seen loxo waaye ñëpp ko war a ànd ak ñoom ndax ñoom dañuy jëwriñu yoon bi waaye bu ñu ko tegee seen loxo rek dañ xam ne ñëpp ko war a ànd ak ñoom kon nañ ko daa defee nañ ko wéyale noonu gën ci yokkaat ko sir ndax ren dana gën a métti
ndax fi mu toll xam ngeen dëkk bi mbedd yëpp taal fépp am ndox kon boo bëggee ngàcc te xam nga dana tawaatam nit bëgg a setal kon lu jafe lay doon kon fu nit nekk rek na fas yéene lu mu ci daa def moo xam ne da ko war a yokk waaye nu mu daal méttee rek lan lay gën a métti ci biir loolu itam am na mel na ndaje wu ñu waroon def daaru mën a ndaje mu rëy la waroon doon waaye gàllankoor ba ci am mooy saal ba xam ngeen ne sonorisation ba dafa xaw a jafe ñu joxoon ko ñenn ñu ko doon saytu di ko xool dañ ko war a defaraat toogu yaag ak liggéey ko ba mu xaw a gën a méngoo mu dem moom nga xaw a gën a méngoo jamono yàlla def mu xaw a tardé incha allah xam naa fii màggal bi mënu fi àgg ñoo xam ne bu ñu ko fa defee wax ji du mën a génn moo tax ñu mujj ko toxal ba dégg ndax jotaay ba am na solo am solo bu ñu ko defee te lañ ca doon séntu amuñ ko ci doom njëriñ moo tax ñu pousse ko ba dégg nañ am doonte ne nag ñu ngi koy def yëpp kon loolu ak conférence yi nga xam ne nag ren waa daayira Rawdu Rayaahiin ci ànd ko comité organisation bi ak commission culture communication bi Serigne Abdou Lahad ji moom itam conférence yi ñu tànn rek di ko def ci pénc yi ndax xam nga ne day def ay waxtaan yu bari ci télé yi ak rajo yi ngir gën a gindi nit ñi waxtaan ci sëriñ bi waxtaan ci tukki bi waxtaan ci njabootu sëriñ bi waxtaan ci ñu njëkk ànd ak Sëriñ Tuubaa waxtaan ci dëkku Sëriñ Tuubaa yooyu ay waxtaan yu bari bari la waaye daa am yenn nag yu ñu tànn ci at bi tànn yenn pénc yu mag di ko fa defee loolu bokk na ci sëriñ Mor Soxna Bousso bokk na ci ñi waxtaan yi ak sëriñ Maxtar Bintu Lo ñoom ñaar ñëpp xam ngeen sëriñ Mor Soxna ni ko sëriñ bi fonke woon ak cër bi mu amoon ci moom sëriñ Maxtar Bintu Lo itam xam ngeen ne sëriñ bi ba mu bàyyi ko ca géej gi bàyyi woon ak Cheikh Ibrahima Fall njaboot ñu jël si moo sëriñ am suñu jaxate bokk na ci ñaar ñi nga xam ne sëriñ bi bokk na ci ni mu téye woon ndax sëriñ bi day ko wax ne maam Thierno ko wax ne ko Maxtaar mi ngi bi mu fi ñëw alliou ju rafet def indaay ndax ñoom xam ngeen ni dem ci wàllu diine la nga ma xamaloon itam la ci ëpp xamal naa ko ba noppi tërbiyee naa ko it ba wóor naa ci ko mu bokk ci ñu sëñ bi tey ànd naa moom Jolof ànd naa moom Gànnaar ba ci njariñ xam ngeen ne ci histoire sax bi sëriñ bi di teg xeer bu njëkk ci jàkkee njariñ bi ñëpp taxawee nee na ana Maxtaar Bintu Lo ñu woo ko mu ñëw bi sëñ bi defaat ciment bi ñu defaat ciment moom moo ko doon jox sëñ bi ñu teg kon moom itam xam ngeen ne cër ci yoon bi soxna Faty Dia Mbàkke moom sëriñ bi moom itam bokk na ci waxtaan yi nga xam ne dañu koy def ci moom ak yeneen conférence yi nga xam ne xëy na ci ak waxtaan bi ñu daa def ci yor-yor màggal bi mooy itam nañ ko daan defee noonu lañ ko fas yéene ak conférence bi nga xam ne dañ koy def ci guddi màggal mu jëm ci al uxuwatul islamiyya ak wahdatul muslimin julli yi ni ñu war a bennoo ndax xam ngeen ne kat innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum lu ñoroon Sëriñ Tuubaa ndax dangaa koy faral di nekk lu ko ne moo tax nag lu ñu koy defal lu ne fexe ba julli ji dajaloo bañ a tàggati ko loolu dara jiitu ko ci liggéey kon loolu bokk na ci conférence yi nga xam ne danañ ko def ci guddi mag di sant itam ñi nga xam ne ñooy waajal màggal bi ci biir réew mi ak bitim réew ndax léegi xam ngeen ne xëdëf ba ñu jubloon ci waajtaayu màggal bi léegi nii ñëpp dégg nañ ko ba bu accès soxlawul sax ñun ñuy jig di déplacé dem ci ñoom waaye fu mu àgg fa ne yëg nañ ne màggal gaa ngi jub ñu di ko waajal di fàttali nit ñi lan mooy màggal ak nan lañ ca war a def ak buñ demee nan lañ fa war a def loolu nag adduna sépp a koy def xam nga ne tey boo demee Masaalikul Jinaan ci njiital Serigne Mbacké Faye moom koy def waaye ci réew mi yëpp damay bañ a leen di juum waaye amul benn dëkk boo xam ne defu ko ba boo demee bitim réew yëpp a koy def léegi waaye nag nañ fexe ba bañ a waajal màggal bi ba fàtte bisu màggal ndax waajal màggal kat lu baax la waaye lii ndigal ne mooy bisu màggal kon loolu itam seytaan yi dafa mën a rax ci mbir loo yëkkati ci lu baax day làng moom boo yeexee mu dugal la ci loo xam ne mën naa jóg gàllankoor bu yàgg ndax nit ñi dañoo xeer nag ñaar bu duggee ci mbir rek mën na ci andi dara ndax da ngay gis ñu dem bay waajal màggal gi borom di fàtte bisu màggal
dajale alal ju bari di ko waajal màggal te bisu màggal accès sa doole jeex wala doo ci mën a def ju bari loolu mbiru seytaan yi mën na ca tàbbi ndax nañ xam ne lii ndigal dëgg nag mooy màggal gi lay la lu baax nag du caagan da ngay seet la gën a jub sam xel da nga du ko def waaye lay ndigal la ci rek mbóot ba nekk loolu itam kon la ñëpp gën a bàyyi la ca des nag mooy jeexale ko ci war mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wacceetu ban maskana tibaa li sunnatin la maskana ibtidaa wa manfaan li kulli haadi muslim wa manfaan an kulli aadi mujrim waxaati ne wa xujjatan foofu itam ñu war dañuy wax wa xajjatan waaye day mel li gën a mel mooy wa xujjatan li man bi ñoo fi islam mooy ki nga xam ne bëgg naa dem Makka te amul kàttan mun faa dem ndax walillahi ala naas hajjul bayti man istataa li ci teg man istataa yow mooy man bi ñoo fi irtidaa ndax xajjatu sax arab da ko du jëfandikoo lu bari yaakaar naa xujjatu lañu ma wax xujjatan li man bi ñoo fi xujjatu bu jàggatee day mën naa nekk xujjatan li man bi ñoo fi irtidaa aw xujjatan ala muxaalifin bu fekkee xujjatan ala muxaalifin ci arab li ñu fi mooy aw lay kon wa xujjatan li man bi ñoo fi irtidaa wa xujjatan ala muxaalifin xadaa ak wóote rek am na ci ndax ñii dañuy wax ñii di wax de waaye lu ci mën a am rek nañ xam ne Touba Serigne Touba da ko sancoon wax ne moo koy sanc yaa rek tax sanc mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi waxoon ne itam dëkk bi képp ku fi dëkk ku ne sa puju néegu ñax mooy nekk sa seeres ëllëg këru ëllëg bu àjjana mooy nekk sa seeres kër bu ëllëgee ci àjjana bi sëriñ bi waxee loolu wax ne ku fi sam xel indiwul saw xel indi la moo tax ñëpp buur rek gàddaay ñëw ci dëkk bi waaye bi ñu dikkee ci dëkk bi itam ñëpp dañoo gàddaay waaye ñi ñëw ñëpp dañ fi indaale ak seen aada loolu nag indi na jafe-jafe bu rëy ci dëkk bi ndax ku ne aada da ngay yoroon ci sa dëkk moom nga indaale ci dëkk bu ko nekk ci biir dëkk bi te buñ ko gàddaay ñëw ci dëkk bi dangaa war a bàyyiwaale say aada ñëw indaale fekk fi li fi Sëriñ Tuubaa di loolu nag kon xëy na marché doomu aadama moo ci tax waaye ñun ñëpp nañ gën a bàyyiwaat xel ci war may dëkk bi ndax ñu ngi fiy dégg yu bari yoo xam ne neexut kenn te nañ xam ne ku dëkk ci dëkk bi am tawfeex dëkk ak Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon war ngaa xam ne waroo mel ne ñi dëkk ci biti waroo solo ña nekk ci biti ñu solo dangaa war a fexe ba di waxee loo xam ne korom bu ci dëkk bi jaar te dëkk ci dëkk bi bu la seen xam ne yéen ñu Tuubaa nga waaye dëkk Tuubaa ba noppi ku la seen nga solu kap wala nga sol col koo xam ne ku la seen dana xam ne yow mii kat yaa nga war a yeneen aada loolu dafa tut sagalu Sëriñ Tuubaa itam nag te kenn ku yeneen la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon benn taalibe rek ba mu ko waxee na ko lu ma lay jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa moo ko li nga may jàppale mooy fexe ba defar sa jëm kon ñun itam li ñu war a sagale Sëriñ Tuubaa mooy kenn ku ne fexe ba defar sa jëm ndax lislaam moom dugg ci biir kër nit du xool nam nekk waaye mbedd mi rek ndax mu ta jaaxir li ko bàyyi loolu lay bëgg nag mooy ñéem ñor te loolu du suñ ndam du suñu sag du suñ sutura ndax buñ ñuy naw Sëriñ Tuubaa tax buñ ñuy wet wala ñu ñuy teg fenn jëm Sëriñ Tuubaa tax kon nag war nañoo fexe bay nuuru ku dëkk ci dëkk waaye ñi fi indaale aada yu bari waxoon naa ko fi daaw ñiy yar ay xaj ci biir kër yi loolu xam ngeen ni du aada joxe ci dëkk gone yu tuuti yi nga xam ne loolu itam maa ngi ci yeesalaat waa commune bi nañ ci gën a def yitte ndax suñ bi kat bu xasee santaane ñoom ñoo war a am dogu na te bañ a seet lu neex nit ñi ak lu leen naqari ay nit kenn du leen yilif di leen ragal dangaa war a seet lay dëgg nga nekk waaye am na loo xam ne day yàq jikko nii gone gu war a toll ci jàng waru ko toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa daana ko wax gone yi ngeen indi ngir sama jëmm kuñ ci indi ci yéen na ngeen leen jàngal te yar leen te topp leen ci liggéey waaye waxuma ngeen dajale def leen dagg wala ay suuka kon ñu toll ci jàng tam nañ góorgóorlu ci ñëpp dem di jàng ku ci yor su jàng nañ la tàggat yar la boo génnee mën a amal njëriñ société waaye gone bu tuuti goo xam ne woogutu loolu ci waxtu alxuraan sax nga seen ko ma dawalu saret loolu bu màggee ci dëkk bi ak jikko yi muy àndaale yàqu-yàqu bi kenn doo xam fu mu àgg te sëñ bi santaane di diglee ter jëpp lu ma def waaye dugg ci biir kër gi nag kenn ku ne mu wax la ni nga war a
kon commune bi itam ñoom it nañ xam ne loolu am nañ ci masuuliya nañ fexe ba tegaat nit ñi loolu ci yoon sareet yi oto yi nañ xool fi ñu jaar léeg-léeg nga romb ci mbedd moo xam ne yow sa jëmm da ngay am kersa loolu itam ñun ñëpp ci am responsabilité waaye loolu seen wàll la ñu ñoom nañ xoolaat loolu nañ koy sàmm ak yu bëree bëri yu demee noonu waxoon naa fi daaw salle sport yi may dégg man mosuma ci dugg waaye nag da si daa wax ñàkke fekk ku mu tee xam ne xew boo soo xam-xam gàtt na ndax nit ñi itam kenn ku ñene si bi daa teg ci barab ngir nga du ko saytu ak di ko xool kon war ngaa xam li xew waaye dajale ab salle ay nit ne dañ fee tàggat seen yaram dafa dajale ay góor jigéen loolu rafet wax nañ nag ne bàyyi nañ ko ñu ko waxee daaw waaye loolu itam ñu ngi leen ci soññ ndax nit ñi di def boo yëkkati liggéey parce que saa su mën nañu bàyyi waaye bu yàggee tuuti ñu delluwaat ak yeneen ñu dem yu bari loolu mat day bàyyi xel waaw ma xool mat xidma ñoom itam am nañu lu leen metti lool ndax xam ngeen ne jumaa ji mooy li ñu gën a fonk ci àdduna Sëriñ Tuubaa fa dëkk te barab bu tedd na fax naa naa léegi indaka bil waadil muqaddas nit ñi nag dañ fi ñëw léegi di ko jàpp fowukaay ko agsi di photo ak di génne loolu man yàlla dimbali ne sax man yooyu du ma koy seetaan ndax damaa gis ne sànq ak dund la solution bi daa wax ne foofu la mënuñu faa daa wax ne li tax du ma seetaan rajo du ma diglu rajo du ma seetaan télévision mooy min xusni islaami mari tarkuhu maa laa ya'lam waaye loolu luy sànq dund rek la di seetaan loo xam ne aaday jàmbur la loolu tubaab yi koy def loolu seen culture la te ñoom fii lii ñuy def sax fii àggul ci ndax ñoom dañoo am métier ku xëy yaa ngi ci sa liggéey ba wàccee da nga sonn coono boo xam doo tal loolu waaye guddeeg bëccëg yaa ngi ci appart dugg ci jumaay Tuubaa yi war a siyaare Sëriñ Tuubaa war a am posture war a nammaat sa posture war a xam ki ngay fekk si lu mu noonu foo koo xam ne ñoo ko njëkk xam ku ma sa dugg ci dëkk bi da nga sumb see dal waaye nga dugg ci jumaa ji amul benn xëy teef lu may fatoo génn ci biti loolu du posture bi dara ndax sa bopp képp la nit nag bu lu mu yaakaar saa jëriñu ëllëg wóoru ko foye nit bi du yaakaar du foye yaakaar la Cheikh Mamadou Farid daa wax wattandiku leen miine ndax nit lu mu miin yëpp ko te lu mu yëpp xeeb ko te lu mu xeeb dootu jël am na loo xam ku ko indi ci jumaa ji yaakaar ne danga ci jëriñu benn njëriñ du la ko amal du la indi dara lu may gàllankoor ak fit lay ëllëg Sëriñ Tuubaa ku fi ñëw war di ñaan lu newoon ci yow ci lu dul noonu ma tàggale ko yow ci dara jàmm war a ñaan texeeg ëllëg war a ñaan defal ko àdduna ak àllaaxira te loolu dara lu may fatoo ak a waxtaan loolu nit ñi war nañoo xoolaat seen bopp tey nit ñi léegi dafa am lu xew ñimeetuñu wax nit dëgg ngir bañ ko dal seen kaw loolu la jër ragal koonu ma'al haqqi mahmaa kallafakumul amr mënoo nekk ci karawu nit ñi ba bañ ko laxas nit mënoo nekk ci karawu nit ñi bañ ko laxas ki ne sayyidul xawmi xaadimuhum ki ne ci karawu nit ñi mooy seen suuga luñ ko xamul sax laa war a sant dalaa war a def cant bu fekkee yaa nekkul noonu ci lu baax nga fexe ba loolu dañ ci yow bu fekkee yaa ne ci digg nag waxe nit ñi wóor laa wóor te jeexati ci yow ndax nit ñi yoon wi ñëpp dañ ko bokk yaakaar yi ñëpp ne ci kon mënu si ñàkk wax ku ci am responsabilité faw nit ñi di la tudd loolu nag jër di jéem a bañ kon loolu ñi fàttaliwaat war mooy dëkk bi ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi ñoom itam am na lu fi xewoon fan yii mooy li ñu tuddee zuhtikaar boo demee ci Ibnu Asir mi ngi wax ne zakka li xabdi thamanin aw dayni aynan bi shart al xawli lil aslayni ixtikaar mooy koo xam ne day jël marchandise di ko denc ba mu seer mu di ko génnee loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe rawatina rek yi lii fi amoon fan yi loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmande la ndax ku fi dëkk rek ku fi dugg rek am jàmm bari na loo xam ne itam may nañ ko Tuubaa te mayuñ ko yéen dëkk yi jëres loolu nag Sëriñ Tuubaa mi dëkk la tax kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Sëriñ Tuubaa ku bari yërmande la bu soñoon kenn du tumuraanke xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax balaa nguur a ñëw mooy yëkkati àll boppam teg ca jox ko ngir dimbali ko te xam ne nit ñi séentuwuñ ci moom loolu nit ñoom li ñu seq ak moom mooy jox ko addi ak diglu ndigal ak teram waaye yërmande jóg moo tax lu ci xaar kenn ba xam ngeen daaw mbënd mi daanaka lu ma téeméeri million wala lu ko jege def na ko ci marché Ocass bi mu lakkee noonu leneen noonu kon xam ngeen ku bari yërmande la kon ñoom itam
nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amu yërmaane yéen itam ci njaboot gi te bañ a jàppe rek Touba wutukaayu xaalis. Touba dëgg la fu ñuy dajalam koom la waaye nañ xam ne fu ñuy liggéeyal yàlla ak suñu Touba la kon yéen itam am ngeen ci responsabilité ndax li tax bu demee ba état mënta dugg ci dëkk bi di contrôler ay prix ndax bu ko defee ñoom ñuy jàmbat kon ñoom itam war nañoo am yitte ak taxawaay boo xam ne danañ feex ba di su ko yokk ndax yëkkati njëg yi ba nit ñi mënatuñ ci jotim loolu baaxut te loolu teraanga yoo ci am lu mu bari bari mën naa bañ a barkeel noonu kon yërmande ji na gën a dolli ko ci nit ñi te xam ne sëriñ bi fu mu toll rek yërmande nit ñi lay xalaat bu soñoon ñëpp ne ci jàmm bu soñoon fitna ji nit ñi nekk ci ndox mi ñëpp jub ci ak jàmm ndax xam na ne metti na ci ñoom te nit ku war a jug dem ca marché ba wala mu jug jàngale ji alxuraan wala mu jug dem ci jàkk ja ba ci ilimaani Tuubaa ji am na ay fan mënta xëy këram fajar ngir dox ci ay mool ngir ndox kon loolu xam ngeen metti na loolu nag kon mën naa def taxawaay kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa du ñàkk yu mu fàtte waaye wax ji dafa gudd te xam naa mel na nit ñi sonn nañu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di suñu mbokki commerçant yi ñoom itam am na lu fi xewoon fa nii mooy li ñu tuddi zuxtikaat ba demee ci Ibnu Asir ñu wax ne zakka li xaddi thamanin aw dayni aynan bi shart al xawli lil aslayni ixtikaar mooy koo xam ne day gën marchandise di ko denc ba mu seer mu di ko génne loolu xam ngeen ne am na jafe-jafe rawat na rek lii fi amoon fan yi loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmande la ndax ku fi dëkk rek ku fi dugg rek am jàmm bari na loo xam ne itam may nañ ko Tuubaa te mayuñ ko yéen dëkk yi jël loolu nag Sëriñ Tuubaa mu dëkk la tax kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fii Sëriñ Tuubaa ku bari yërmande la bu soñoon kenn du tumuraanke xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax balaa nguur a ñëw mooy yëkkati àll boppam teg ca jox ko ngi dimbali ko te xam ne nit ñi séntu ci moom loolu nit ñoom ni ñu seq moom mooy jox ko addi ak diglu ndigal ba ay teram waaye yërmande jóg moo tax du ci xaaj kenn ba xam ngeen daaw bënd bi daanaka lu ma téeméer million wala lu ko jege def na ko ci marché Ocass bi mu lakkee noonu leneen noonu kon xam ngeen ku bari yërmande la kon ñoom itam nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amul yërmande yéen itam ci jaww ji te bañ a jàppale Touba wutukaayu xaalis Touba dëgg la fu ñuy dajaram koom la waaye nañ xam ne fu ñuy liggéeyal yàlla ak Sëriñ Touba kon yéen itam am ngeen ci responsabilité ndax li tax bu demee ba état mënta dugg ci dëkk bi di contrôler ay prix ndax bu ko defee ñoom ñuy jàmbat kon ñoom itam war nañoo am yitte ak taxawaay boo xam ne yëpp danay fex ba di su ko yokk yu baree bari la nag ndax day dem ba image bi sax da ngay romb fan yow si jëm bopp da ngay rus nga doon nga dara ci dëkk bi sax kon loolu nañ ko bàyyi xel di fàttali itam ñi nga xam ne ñoom nguur gi ñoom itam ñu gën a bàyyi xel dëkk bi ndax Touba dafa rëy ndax fi may wax ak yow nii da ngeen di dégg sax ñuy wax ne Touba mooy ñaareel dëkk bi gën a mag ci Sénégal waaye weesu na ko ndax département Dakar wax ne 1,4 million département Touba waa ANSD xuma ANSD dañ koy waxee xuma mooy ñi xayma seen xayma yi dafa baaxut ñoom 1,2 million lañ wax waaye loolu nag ñu dañ ci am responsabilité ndax waaye dëkk bi ñoo ragal recensement ndax kër goo dugg booy laaj bi ñu doon wax loolu nag dafa indi jafe-jafe bu mag ndax tax na ba indi na Touba gàllankoor ndax fi ne boo gisee dëkk bi mbedd moo dugg mu ngay taal dëkk bépp ay taal fi ne ak yëpp maa ngi ciy wax dëkk bépp taal loolu xalaat leen bu ñu demee nii wax sa ñu ngi ci biir màggal bu ñu demee ba àgg ci màggal nii ñi ñuy déplacé wu kenn amul foo jaar te màggal gi des na weer circulation bi tam dëgg loolu itam bokk ni ci li ko indi mooy li ma la wax Touba bu ñu ko bëggee jàpp dëkkub diine di ko àttee noonu day indi jafe-jafe ñoom te Serigne Saliou Mbacké daana wax nag Serigne Touba neen ak maandoo yi mu ngi tàmbale ci yamale ñu yàlla yëmatu waaye Touba benn quartier képp da nga koy jénne ba ëpp département léegi boo ko bëggee nat ci département yoo kon ñum te day am kon loolu itam mën naa bàyyi xel bu baax ndax Touba moo ëpp Ndakaaru léegi
ndax Dakar 1,4 million nag fii boo laajee waa district sanitaire wax na ne ñoom ñi joojoon nit ñi diggante 1,8 million ba 1,9 million ba kon loolu nag bu fekkee dañ koy xaymaa ci dëkk boo xam ne dëkk bu tuuti la day indi jafe-jafe ndax boo xooloon tey ndax état daa am lu muy natt dëkk bu ci ne dañuy seet dafa war a dugg ci biir nattukaay yooyu nag bu fekkente ne tey boo doon xool Touba amul école publique amul ci fonctionnaire amul kenn kuy fay weer daanaka néew na fi lool daanaka boo ci génnee hôpital yeeg yu néew day jeex kon boo doon xool tey li état war delloo Touba sax day mel ni manqué na lu bari nga doon dëkk ci tëli yeeg assainissement bi Touba tey waxuma la biir corniche bi sax waaye biir corniche bi képp la koy defee ëpp na téeméeri milliard kon loolu li fi seeni kër te kenn ku ci ne danga koy xool ci sa bopp ba sa biir kër taal daanaka sax loolu moom dëkk bi ndax man mii di wax ak yéen rek bala ngaa àgg sama kër da ngay teg mbir yëpp uma foo jaar waaye nag am na ñu gën a métti ne ndax am na ñoo xam ne ndox mi fekk neen ba ci seen biir néeg bañ génn loolu nag lu metti la loo xam ne ñëpp ci war a jóg jàpp ci moo tax wax naa waa ONAS ak waa Touba ci kanam danaa daje ñoom suba wala ginnaaw suba ñu seet nu ñu mën a seetoo manque ndox mi ba yëf yi di gën a woy fii màggal bi nga xam ne dañ koy ànd ak moom ndax assainissement bi ñu tàmbali moom dañ koy door a tàmbali rek mooy li nga xam ne état bi nga ko doon def ren day door a tàmbali xam naa xëy na màggalu déwén la door a mën a feeñ waaye loola bu àggee it mënta lijjanti dëkk bi ndax dëkk bi dafa rëy li ma leen wax rek daanaka moom la koy lijjanti woon téeméeri milliard wala ñaar téeméeri milliard ci assainissement mënu ko gis ngir ñëpp mën a tàggoo lii ba mu jeex waaye xëy na lii ñu ci tàmbali rek bu àggee dana ci indi woy fa ba ca des it ñuy soññ ñi nga xam ne ñooy defar tëli yi ndax tëli yi ci biir dëkk bi kat yàqu na loolu daanaka kenn amatul foo jaar léegi da ngay dox ci mbedd ba caa ngi si ñaar suñu bëgg daje kenn fay du moytu sama loolu itam waxoon nañ ne tàmbali ñu ko waaye mel na ne xaw naa yéex xam nga lu tax waaye nañ ci gën a góorgóorlu ndax buñ doxaatee ñaari semaine kenn dootuma liggéey ci biir dëkk bi kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññaat bu baax ñu gën cee defaat yitte di leen sant nag ci tëri yi nga xam ne tàmbali nañ ko ci dëkk yi fan yii muy yoo xam ne soxla woon nañ ko te yàgg ko sàkku kon bu yàlla defee mu dem ba sotti faaw ñu sant leen ci gërëm leen ci la ca des rek moom léeg-léeg nit ñi dañuy wax xam nga nit ñi moom liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg waaye nag li am solo mooy lay dëgg nga di ko wax dem ci Sëñ bi daal Mbàkke dafa waxoon ne nit ñi de liñ bëgg dama ko mënut ndax ñi fi ñëw ñëpp soxlay adduna képp la ñuy wax kenn ñëw fi di wax soxla sa ëllëg te soxlay adduna yi ñuy wax kat Abdou Diouf bee ci man dara te bu ma ko gërëmee ñëpp mer daanaka mooy li ñu dal ñu moo tax loolu moom jër taxoon da ngay seet la war a am rek nga di ko def boo bu fekkee war nga leen wax dëgg nga wax leen ko boo leen war a sant leen boo leen waree ñaax leen waaye nit ñi moom lañ bëgg ndax bi fi Abdoulaye nekkee ci mujj gi boo tuddee Abdoulaye ñëpp mer ba Abdoulaye demee ñëpp ne moo di tari moom mi fi nekk itam boo ko tuddee nit ñi ne waroo ko gërëm moo tax loolu kenn lañ ci topp da ngay seet la war a am nga di ko def te xam ne defuñ ci dara ci bakkan wala njëriñ la ngir suñ jëm lépp lu jëf rek dëkk bi ak Sëñ Tuubaa tax ñu di ko def fi may jeexale rek moo dolliwaat taxawaay bi ndax yoon yi danay jafe loolu fàttali naa ko sax ci jiite Thiès fan yii ñu fi ñëwee ma ne ko lu ñu mën a fexe ba teel ñëw ci dëkk bi ndax bu weeru safar duggee jugee ci jumaa yi dem Mbàkke dana jafe yoonu dindi bi noonu yoonu Janatu Mahwa yi noonu yoonu Darou Mouhty noonu kon yooyu yëpp itam nañ fexe ba circulation bi di gën a yomb luñ ci gën a mën a doon taxawaay di jeexee rek cant ak ngërëm yi ñu ko jëm ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu média yi ci seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne dafay ko sa àdduna jot ñu ko àndal ba liggéey bi mën a jot a fépp ba ndax xam ngeen ñeneen si saal bëri kon bu ma nee àgg ci àdduna si seen taxawaay moo ko fàttali ñu ngi leen sant bu baax di leen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala